أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu génn te di leen baalu xaq te di leen baal day ñaan yàlla ñu fekke ko at yu bare bari te lépp di ànd jàmm ak xéewal di fàttali ne mbokk yi nga xam ne yoo mujjee ñëw tey bàyyi xel seen bi koo xamante ni abonné goo nga abonné ci seen bi ngir man di topp vidéo yu am solo yu am njariñ yi ni dugal nañu abonné ci seen bi tey partage vidéo yi mu yaatu ndax lépp njariñul kese la. di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi mboolem message yi ngeen di yónnee ci whatsapp bi ngir di ndokkeel ak a sant yépp gis nañ ko da di nag message yi mooy bari ba doo mën a tontu yépp rek waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax ba tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret salaatu ala nabi boo xam ne moom njariñ li am solo gi ëpp na nii ñu koy waxe képp koo xamante ni defe nga ko noonu di nga am xéewal ci àdduna di nga am xéewal ci àllaxira rawatina nag lii di bayre moom kenn mënu lokaatee am insha allahu rabbi di fàttali ne ñi nga xamante ni dañuy bëgg a def loolu listixaar même bu ñu wootee ci numéro bii ci nekk muy 77 668 28 28 fu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew dina leen defal listixaar incha allah di wax ne mboolem ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg ñaanlu koo xamante ni woote nga ci numéro bi aajo ji nga am incha allahu rabbi dinañ ci def suñu kem kattan ba dimbalale ci incha allahu rabbi di leen fàttali bu baax yéen ñi nga xam ne abonné bi leen ngeen abonné ci seen bi tey gën a yaatal vidéo yi ngir nit ñi gën see mën a jariñu bu baax a baax mbokk yi tey nag dañ leen indilaat beneen siru salaatu ala nabi di salaatu boo xamante ni am na njariñ lool ku koy def lii di xéewal dina la yomb lool ku koy def nii ñu ko waxee nit ñi dinañ la bëgg cofeel goo xamante ni yow sax doo xam lan la ku koy def lépp loo xamee nii ñu ko waxee lépp loo xamante ni jubal nga ko suñ borom dina la si defal ndam insha allahu rabbi muy salaatu gu gàtt lool muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wasallim di juróom benni baat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wasallim mu nekk juróom benni baat waaye nag mu nekk muy gàtt mu nekk baat yoo xam ne lim làmboo ci ay njariñ bari na ndax fi mu ne mbokk yi salaatu gii ngay gis heure boo ko waxee benn yoon mel nga ne ku wax turu yàlla wii ñuy wax yaa jaamihu mel nga ne ku ko wax 1140 maam turu yàlla wii ñuy wax yaa jaamihu heure boo waxee salaatu ko benn yoon rek wax nga yaa jaamihu 1140 li tax mooy ñëpp xam ne turu yàlla wi ñuy wax jaamihu ci mbooloo lay dox moo ko xadatee moo lay jox 114 nga darb ko mooy nga multiplier ko 10 mooy 114 boo ko multiplier 10 moo lay jox 1140 nga xam ne salaatu gi ci biir dafay dox ci jaamihu waaye nag dafay dox ci jalaal tey ji booy demee ba nga xam ne yaa ngi werdu salaatu bi doo ko werdu 1140 déedéet 644 dong nga koy werdu 644 boo xadatee ahamun saxakun alekun yazun boo ko xadatee yooyu yëpp mi ngi nekk 644 yooyu mooy dëgg jalaal turu jalaal boobu na nga koy wërdu allahumma salli ala sayidina muhammadin wasallim 644 suba 644 ngoot mu dee sa temps may la ko nga koy def bis bi nga def ko benn yoon waaye nag dafay fekk nga bind saafara si ba pare saafara si mooy lan
mooy turu yàlla bii ñu wax yaa jaamihu moom ngay bind 1140 wut parfum suukar xorom ak tuuti was-wasuur ak borower ngeen nga def ci heure boo xëyee bala ngaa def dara nga laal ci saafara si wér du salaatu bu 644 lii de mbokk yi gàtt na lool nuru na lu ñàkk solo lool waaye képp ku ko jàpp di nga jariñu kenn laax mënu laati jariñu rawatina nag lii de bayra kenn mënu la kaatee am bul gis salaata bi mu gàtt mukk ba tax nga négligé ko ki la koy jox de day nit ku la koy yéene moo tax mu koy joxe te lu mu def la ba di ci gis ay njariñ bu baax ngir xam ne lu baax la moo tax ñu koy yaatal bu ko négligé def ko boo ko defee di nga ci gis njariñ insha allahu rabbi di leen wax ne bu leen fàtte di abonné tey partage vidéo yi ngir mu gën a yaatu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu